personne qui est là parmi nous. Sama gars yi essaye d'être quelqu'un ou quelqu'une nee naa la jéema la fexe ci nit yi ñuy ràññee ci àddina ndax nee naa la àddina boo yorulee àndoog ma yoroo dara ah kenn du la respecté kenn du la faale jéema la amal sa bopp rek daal di nekk benn nit bu ñuy woowee quelqu'un wala quelqu'une nag boo ko déggee mooy benn nit bu am tur benn nit bu am jom benn nit bu am fula benn nit buy fighting ci àddinaam benn nit boo xamante ne mi ngi dimbali boppam di dimbali ñeneen ak ñeneen ku ci mel ni ay Wally Seck wala benn Youssou Ndour wala benn Thione Seck jéema la nekk nit boobu que ngay topp ci ginnaaw nit di ko maral taatam donc loolu c'est pas du tout joli être quelqu'un ou quelqu'une nag jom fit fula ak fayda mooy tax rek nga daal di koy nekk ci àddina nee naa la fexeel bokk ci ñi ñuy limb ndax nee naa la fii boo tekkiwul dara xam nga nooy tut cam ak cim doo am ndey doo am baay waaye boo tekkee dara ci àddina nee naa la ku jug dina la doomoo ku jug dina la baayoo ku jug dina la yaayoo waaye ku jug rek dina la def doom nga bokk ci ñi nga xamante ne rek dañ leen di lim yëkkati leen ca kaw rek daal di leen fay aj ndax nee naa la àddina boo tekkiwul dara xam nga nooy tut cam ngay tut ak cim ak su booxun ma ko di la moolu ak di la wax ju bon waaye boo fexee rek ba bokk ci ñi nga xamante ne rek dañ leen di woowee quelqu'un ou quelqu'une rek da ngay daal di rek fier ci sa bopp nag liy tax nga am ko mooy nga am jom fit fu la rek ak fayda rek di fighting sa life nee naa la fighting sa life saa yoo xëyee nekk ci même bu dee ñu ngi lay critiquer wala ñu lay saaga wala ñu lay wax lu bon rek fexeel rek yow nga jël sa yoon rek te bul gestu ndax nee naa la gestu da lay tardel kon tey damay wax ci quelqu'un ou quelqu'une essaye d'être quelqu'un ou quelqu'une kon sama gars yi I love you so much